yan kàddu ngay dénk waa diaspora bi. waa diaspora bi moom xam naa ne loo leen dénk tamit ñoo ngi ci li tax mooy motivation bi am na mobilisation bi am na mobilisation bi am na financièrement aussi taxaw nañu ñu ragaluñu te diaspora bi nag wax dëgg yàlla doomu sénégalais bii ñoo fi nekk ay nit ñoo xam ne dañoo jàng ay nit yu réfléchi mais nag boo demee dëkku jàmm da ngay am benn taxawaay peut-être waa dëkk ba dañ lay wan ne fii sama dëkk la ñun tamit ñaan nañu yàlla ëllëg Sénégal mu dox ba ñuy wan ñeneen beneen étranger bu ñëw que fii suñu dëkk la du racisme déedéet mais respecté ak jox cër ñi nga xam ne ñooñu la yàlla wax ne tànn na leen yéen a fiy juddoowee donc ñuy wax diaspora bi taxawaayam ñu koy rafet bu baax bàyyiwuñu kenn ñëpp a ngi taxaw jàkkaarloo boo xoolee tey ñoom balaa ñoo wedd rek nañu ñëw fii di jéem a wut parrainage du fi am dara parce que Pastef moo téye nii diaspora bi ci loxo. ñu ngi lay jaajëfal soxna Sophie merci beaucoup madame merci.